aousubillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi ñuy seetaan dellu siwaat nañu ci béréb bii nga xamee ne moo di 2STV fas yéene jëm ci wàllu waxtaan daal fi nag Cheikh Moussa Touré nekkit koo xam ne kii ku ñu xam la mu yore mbootaay itam di yëngu ci wàllu diine am nag itam mbootaay gi ñu duppee Maslakul Huda. Cheikh Moussa gannaaw bu ma la joxee kàddu gi nga nuyu ba noppi lan mooy lu indi tur wi. bismillah. turu Maslakul Huda. dañu toog tànn ko ndax li ñuy yëngatu mooy njub. njub waaw ñu tànn Maslakul Huda mooy sóobuwaayu njub. sóobu ci njub rek. mooy sóobu ci yoonu njub. yoonu njub nag njubug yàlla gi rek kay njub. kulli innal huda huda laa. waaw loolu alxuraan la. képp kuy woote jëmee ci yàlla rek wax nañ ne yaa ngi ci biir yoon woowu leen. ak koo mën a doon. gannaaw yaa ngi woote jëmee ci yàlla. ci njub rek ngay jaar ci njub moom benn rek la. mooy li yàlla ne moo jub rek. muy njubu yàlla gi. muy njubu yàlla rek. tënku ci nag ci nii nga xam ne moom lañ sunu sëriñ yare te it loola mooy li ko sëriñam ba yare woon muy sëñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ci loolu la nekkoon. ci loolu la nekkoon waaye jaam ci yàlla jëme leen ci yàlla teg leen ci yoonu jaamu yàlla ndax lu tax mooy dafa nekk lu xam ne moom jaamu yàlla fardul ay ni la du fardul kifaaya. fardul ay ni sa bopp lu loolu dafa doon loo xam ne nit ku ne yaa koy defal sa bopp bàyyi du la ko defal sëriñ du la ko defal yaa koy defal sa bopp waaw kon nag gannaaw na fardul ay ni la nag kon kenn ku nekk war na caa jublu waaye nag nit ku ne du ñàkk na nga am ko xam ne da ngay ànd ak moom nag moomal la ci yoonu njub woo leen teete la wan la njub gi ba nga mën a demal sa bopp. mun nañu wax ne loolu daanaka moom la ñuy tuddee sëriñ. wala ñu tuddee ko wasila. foofu nag am na wute. boo demee ci jànkat yu bari dañ ne al wasilatu mooy al ahmalu saalihat mooy jëf yu baax yi nit kiy def. loolu moo koy jokkale ci yàlla dëgg la loola naam waaye damay faral di wax ne loola nit du ko xam mukk nag te duwul ci nit nga jaar kon boog foofa wasila mën nañ ko fa tuddee nit ndax njub gi dañ la caa jot li nga door caa jot nag door caa mën a jaar buy alquran bi la te mooy njub gi dañ la koy jàngal tafsiral la ko jàngal la fiq xamal la ponk ya gannaaw buñ la ko xamalee ba noppi nag nga xam ko nag la ca des nag mooy nga jóg nag jëfee ko loola nga koy jëfee nag ca la yàllay fay soo ko xamee ba noppi nag teg ko sa tànk nag ne ci li la neex suba xamal lañ waaye nag pay yàlla mu du ko jëlee moom kon foofu la almaalu saalihaat doo ko nekk wasila mooy gannaaw bi nga xamee lu baax ba noppi nag nga jóg nag fas yéene di def lu baax waaw loola moo lay jot li ci ngërëmal sa borom te loola ni ko yonent bi alayhi salaam rëddee rek noonu la dafa waxoon caa dis ne man ahdasa fi amrina haasa ma laysa minhu fa huwa raddun suñu mbir mi ku ca doole lu ca bokk rek dañ la ko delloo ba tax njub moom lu njub mënta génn njubug yonent bi lim rëdd rek mënoo ko bëree xam-xam mënoo ko bëree may ba jaar feneen fi yonent bi jaaruloo yàlla nangu la ko ku wuuteeg yonent bi rek yàlla gàttal na sa jaamu yàlla ak loo mën a woote. ak loo mën a woote gannaaw wuti nga ak yonent bi alayhi salaam ci defi nag doxin yàlla moom nangu ca dara laqad kaana lakum fi rasul uswatun hasana kooku lañu yàlla royloo moo tax damay faral di wax ne kenn waxut yàlla rek a wax yonent bi firi waxi yàlla li ci des ñëpp li yonent bi wax la ñuy wax mbaa li yàlla wax rek waaye kenn amul sa waxi bopp waaw kenn ku ne ci nit yàlla yi dangaa fekk la yàlla wax ak ab yonent bi rek nga jaar ci loolu di ko wax di ko leeral jaam yi ak noo ko mën a leeralee nag waaye sa waxi bopp moom amul maanaam kenn amu fi leen loo ci dolli. déedéet xam nga lu ñu ci dolli yàlla ko dul nangu ndax li yonent bi indi dafa doy ba mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum rek wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum al islaama diinan boobu rek li nga xam ne mat na lu ñu dolli amatu ca tënku ca rek muy kott jubug yàlla gi rek jubug yàlla kese su ko nag yoon woowu nag ñun moom lañ tànn ñi ñu àndal ci yàlla ñu tuddee yoon Maslakul Huda muy sóobuwaayu njub jéem nag xakk saa tegu ca yoon wa ci lépp lu xam ne rëdd nañ ko ne lu baax la ñu góorgóorlu ca lu ñu rëdd li safaan wañ jëm ko moytu lañ ci suñ kem talay kàttan nag ba noppi di ko digal taalibe yi di leen ko digal it ndax ñoom ñu ma ci yem
ko daan faral di waxee rek sunu sëriñ daf daan wax ne laaj leen ma yàlla ma xama leen yàlla ñu ànd jaamu ji yàlla boo liggéey yàlla fay ñu sama jaamu yàlla gii may jaamu yàlla bu ko benn taalibe bi yaakaar. jaamu yàlla boppam la. sama jaamu yàlla bopp la su ma ko yàlla fayee xakk saa am naa ci soxla kon li ma séq yéen mooy ngeen laaj ma yàlla ma teg leen ci yoon ngeen koy jaamoo rek ñu ànd jaamu yàlla kon taalibe sëriñ ànd jaamu yàlla rek la du leneen waaw du toogal ma jaamu yàlla déedéet. maanaam lu sëriñ bi def. lu sëriñ bi def lu ne ci wàllu yàlla. war na taalibe waaw lu sëriñ def lu ne ci wàllu yàlla war ndax taalibe bi li mu toppee sëriñ mooy jëm a mel ni sëriñ ba. comme nag dafay jëm mel ni sëriñ ba nag kon sëriñ war na ko teg ci yoon woo xam ne la ca moom ba tax mu di sëriñ mu jëm ko def ca moom. dem nag taalibe jub na nag te tegu ci yoon wa ndax taalibe ak sëriñ damay wax ne seen ànd su dëgëree mbaa mu wér rek ci taalibe la waaye du sëriñ ba nag. lu tax. ndax taalibe ñëw seet sëriñ bi dina ko yaama doy jox naa la sama bopp bu ko neexee mu toog ne ko doyatoo ma du ci sëriñ ba man. dara. kon nag taalibe yor yoon wa moo ko tànn mu doy ko mu jox ko boppam bis bu mu ko doyatul bu ko neexoon nangu naa su maa la joxoon su joxatoon sa bopp du ci sëriñ ba mënu ci dara kon buum la goo xam ne bu dëgër rek taalibe ko dëgëral. waaw waaye moom it nag bu fekkee moom taalibe bi war na xam lu ko tax a jóg. ndax bari na ko topp sëriñ te xamoo sax loo topp sëriñ bi te nag sëriñ buñ koy topp xam-xam rek lañ koy toppee du leneen. waaw xam-xam la xakk saa boo koy toppee sëriñ du sëriñ nga topp waaye xam-xam nga topp waaye jot ci xam-xam rek. bu kon jàpp nga ne képp kuy wootee njort ne sëriñ nga te sa xam-xam demul fenn jur ngay woote loolu. waaye ku ne sëriñ nga di wooteel yàlla. di wooteel yàlla waaw. te moo xam-xam bu ma ne delloo nit ci yàlla. la ngay woote de nit ña la ànd ak yow bu fekkoon am nañ xel te soxla yàlla dañ la fa teg. dem seen yoon. ku la jóbbu ci yàlla. ndax doo yàlla. nga dëgg de. te du yow la ñoo jaamu te moom ma àjjana. sëriñ bi moomul àjjana. sëriñ kenn moom àjjana yàllaa ko moom amul kenn ku ne la maam moom àjjana ku dul yàlla. la yàlla rëdd ne moom la caa dugalee jaam it loo rek la dul kenn ko xam ne daf naan gërëm naa la àjjana nga jëm déedéet. est-ce que. àjjana jaamu yàlla ci yóbbu nit. léegi nag ki ngay àndal bu la ca tënk. ki ngay àndal nag na la tënk ci jaamu yàlla te jaamu yàlla it ay degré la ndax tariixa may fal sama waxtaan toujours ne lislaam ponki liimaan juróom benn la ponki lislaam juróom la yii kum dajee ci yow ponki liimaan dajee ci yow gëm yàlla gëm yonent bi gëm alxuraan gëm bis penc gëm dogal yàlla yi gëm malaayka yi bu wér tënku ci ponki lislaam juróom tudd baati seede yi ci lu waxtu juróom xoor asaka aj màkk nga tënku ci li yam ca defe naa ne jullitam ko bu ko xam ne kenn du nattable ak jullitam kon nag buñ demee nag ba nag nga bàyyi loola soo baat ci aw yoon boo xam ne da nga koy tuddee yoonu tarixa yoon wa war ngaa seet kon lay ñuy ut yoon wa lan la gannaaw yii moom mooy ponk lislaam yi man nga ko te yaa ngi koy def kon yoon wi léegi nag fu mu ban taxawaay la am sëriñ bi nga ci àndaloon alquran damay faloon sëriñ bala jàngaloon alquran jàngale sa ponki diina kooku sëriñ la boo xam ne mën na sëkk sëriñ kon nag boo demee ba doyatul ab sëriñ na nga jàppaat beneen sëriñ boo xam ne xëy na moom nga gën a gëm moom nga gën a fonk te moom jàngul la benn saar ci alquran xamul la benn ponk ci ponki lislaam yi te mënu laa yóbbu sara boobu ba nga yëg ko boobu sëriñ kon lan la doone sa sëriñ nit ku ne war da nga ko war a seet man nga julli yaa ngi koy def man nga woor yaa ngi koy def man nga dem màkka boo amee yàlla def ko man nga def lépp loo xam ne rëdd nañ ko ci ponk lislaam yaa ngi koy def na nga ko manee waaye doyatu la nga teel seetal beneen jëmm nag ne ko yow laa yaakaar yaay sama sëriñ mu leen nangul naa la ko ngeen ànd ci yàlla ay at yu yàgg fa nga tolloon ci yàlla ak la nga yëgoon ci yàlla dara dolleeku ca kon ànd bi nga ànd war nga koo seet ba xam loolu benn ci yow la wala ci moom la wax nga lu am solo du mat a seet la nag maanaam ki ngay àndal moom bu dee ci yàlla rek la di yëkkati aywa fi mu nekkoon ren bu déwénee war na am leneen lu mu yëg ci sunu borom aywa lu dul fa mu nekkoon rek aywa nga def ci nag naa nga mi at yu xam ne la nga yëgoon dara dooleeku ca fa nga tolloon ci jaamu dara dooleeku ca te nga ne ko yow laa yaakaar xanaa da nga foog ne moom bu nee ba yomal xiyaam dafa am sañ-sañ ci kanamu yàlla boo fa amul yow te loolu amul
yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa bi qalbin saliim. waaw loolu dëgg la alxuraan la. aywa li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. ku ne am nga lu la doy. loolu day sëkkal boo lëggee kon nag fii la waaw. kon àndandoo bi dafa war a am lu ko lal. dafa war a am lu ko lal. tarixa lañ cey wut mooy maxrifa mooy xam yàlla. al maarifatullah. maxrifatu billah rek la ñu wut ci tarixa. tarixa bu mu mën a doon boo ca xamee wut yàlla tarixa ba bokkagu la ci. waaw maarifa boobu leen moo lay jural tawhid gis nga jaamu yàlla tawhid rek la. benn kennal yàlla rek. al ixtiqaadu bil qalbi wa nutqu bi lisaani wal xamalu bil jawaari. ixtiqaad boobu nag nga xam ne mooy pas-pas bi ci xol bi bu yàqoo dara mënatul a baax. nutqu bi lisaani ak xamalu bil jawaari yëpp dana ñëw naam. waaye ixtiqaad bu yàqoo rek dara baaxatu te mooy sa pas-pasu tawhid te tawhid kat lu koy dëgëral mooy maxrifa. Sëñ Tuubaa nee na tawhid ñaar la takkalum ak taaruf. tawhid takkalum nee na asoo kulla mu'minin wa muslimi waaye amaa tawhid taaruf nag lil aarifina xat sama nee na ña xam yàlla ñoo ko am. waaw kon takkalum ak taaruf la taaruf mooy xam. takkalum mooy wax la ngay wax nag da nga ko war a xam. xam ko ba doo ko bokkal. loolu Sëriñ Tuubaa ko wax waaw Sëriñ Tuubaa ko wax. ba baadu fa tawhid lil qismayni munqasimun fa saara tawhidayni fa awalu takkalumun wasaani taarufun daa tunta bayaani. te ci wax ne tawhid kan maa lay xamal ne ñaari xaaj la. ñaari xaaj rek la. waaw bii takkalum la bii taaruf la ça nen lii wax na bul ko yetti waaw nen tawhid takkalum ñi gëm yàlla ñu am nañ ko tawhid taaruf ñi xam yàlla ko am. waaw boobu nag ci ngay wéetalee sa borom bi nga xam ne doo ko bokkale ci dara du ci jëmmam du ci meloom du ci turam du ci jëfam. Cheikh Moussa man bëggoon naa la laaj parce que yow da nga am ay taalibe yu bootu ci sa gannaaw yoo xam ne daa iman yéen a ngi ànd yéen a ngi def ay cant ak yu demee noonu le te loolaa tam kaddu yàlla ëpp ca lool naka ngay dunde loolu doonte loolu nekk na ci sam ndodd ndax fi ne ay taalibe ngi sa gannaaw naka nga koy dunde maanaam yoonu Serigne Touba Serigne Bamba ci boppam yow naka nga ko dunde ak taalibe yi. aywa yoon niñ ko dundee mooy ni ko suñ sëñ dundee ndax ñun taalibe rek yoon bi sunu sëñ mooy Cheikh Moussa Cissé. Cheikh Moussa Cissé waaw waaw kooku leen nag na mu dundee yoonu sëñ Touba noonu rek lañ koy dundee mu yoon wi nga xam ne. te mooy lislaam rek te mooy lislaam rek. yoonu sëñ Touba mooy lislaam rek waaw ndax sëñ Touba li mu wootee dafa wax ne ujaddidu tawhida wal furuha ma tasun al buruha maa ngi ñëw pour yeesal tawhid ak tasawuf fee mu wax fa ne baxda salaatin la tasul bil ali wa sabil udul wa biya jaddidi sabil bila idan awalami jaddidi sabil mooy yeesal yoon wi yontu jaaroon kon mun wax ne sëñ Tuubaa mu jaddid la woon yeesal yoon boobu nag xekk sa moom ko taxoon a jóg loolee nag ñu tam mooy suñu yeesal yoon nga nag damay fal di wax toujours ne du ci sarixatu bi déedéet ndax alxuraan ñu ngi koy jàng jàkk yaa ngi fees jima yaa ngi fees yoonu màkke ñu ngi dem ak a ñëw waaye xol yi ci seen bopp nag ñoo mànke kon sëñ Tuubaa yeesal xol yi moo ko taxoon a jóg te bu xol defaroo dara mënta defaroo waaw kon nag dafa jógoon pour yeesal xol yi jaam yi fexe ba dindi sirku ak kibru ak xasan ci xol yi tàbbal ci liimaan ak lislaam ak lisaan dindi soxar ak rëy ak kañaan ak yu demee noonu dugal ci nag imaan ak lislaam ak lisaan ak rafetal aywa lii rek la loolu nag sunu sëñ ci loolu la ñu yar dafa waxoon ne ku ma liggéeyal de ku ma laaj yàlla moo ko gënal waaw ku ma liggéeyal ku ma laaj yàlla miñ seq moom ko gënal laaj leen ma yàlla ma xamal leen ku ngeen dem jaamu yàlla loolu rek la soxla woon ci taalibe loolu rek la soxla woon taalibe te loolu la ñu yar it nag ñi ñu ànd it loolu la ñu ànd ak ñoom dama leen di wax toujours ne la ñooy em ci yàlla li ñu xam lañ leen di xamal kenn ku ne jëf gëm koy jëfee yow lay jëriñ du ñuy jëriñ suñ jëf moo ñuy jëriñ seen jëfa leen di jëriñ waaye li ñu xam rek lañ leen di xamal duñ ci yokk duñ ci wàññi. kon yow jàpp nga ni sëriñ bu deful loolu du sëriñ. ah wala leneen la bu deful loolu. ah mën na doon sëriñ te ñàkk ko gëm ndax xëddina moo mel noonu ndax tey lépp loo woote ñu topp la. ku wootoon tëgg ay sabarit xam ñu la fekk tëggale la ko. ak leneen loo moo ne woote nag. waaye li am solo mooy lépp loo wooteel te du yàlla ba léegi da nga ko rëccu. waaw ku neex nag waaye nga woote ak fu la neex nga jëmee nit ñi waaye foo jëmee nit te du ci yàlla nga leen jëmee boo léegi da nga am gàcc ci kanam yàlla ak ña nga àndal. est-ce que waaw
loolu moom lu leer la moom. ndax sunu borom loolu la ñu sant. loolu la ñu yàlla sant waaw su ko dee nag kenn ku ne nag xay ñuy woote bari nañu kenn ku ne mbooloo la topp ñaare te it kenn mënu la génne ci cadre ne sa doo sëriñ kenn mënu ko. du la neex. kon comme neex nga woote naam waaye li ñu xam mooy képp ku woote te woote jëmee ci yàlla. ak feneen foo mën a woote ci sànq nga jëmee ñi boo leen wooy sa bopp sànq nga leen boo leen wooy ci leneen sànq nga leen lu dul yàlla. leneen lu mën a doon da nga leen a réeral. parce que loolu sànq nga leen. mais da ngaa wax léegi ne ab sëriñ dafa war a maanaam bu ma déggee sa wax sëriñ bi moom kon lu mu gàtt-gàtt war naa xàmmee ay farataam ak sunnaam war naa mën a jàng si lëf sëriñ booboo tam war naa maanaam jiitu gaay ca yàlla ba noppi door leen caawoo. c'est ça loolu sëriñ ak taalibe ci yam xam sa ponki diina ndax sëriñ ay xaaj la. boo seetloo ci tàmbali waxtaan bi. dama ne ki lay jàngal alxuraan. jàngal fiq. defe naa ne kooku lu diina ji laaj ci yëngatu xam na ko. bu xam-xam la waaye dafa des beneen xam-xam nag bu xam ne moom duñ ko jàng. moom boo jàngoon téere ba mu jeex. du tax nga xam ko. doo ko ci fekk. déedéet mën ko caa fekk sax waaye doo ko xam ndax téere yi moom junj nañ ko. ndax téere yi wax ci tasawuf bari nañ. waaye nag doo ko mën a xam mukk nag te dul am la wasil bu la ci yóbbu. boobu sëñ la moo tax boo demee sëñ Tuubaa mu la naan al xelmu xendal xolama yan qasim li zaahirin wa baatinin siran kutim zaahiruha muslul ahmali wal baatinu muslul ahwali te ne xam-xam kat ñaar la te ña xam bii zaahir la bii baatin la nee na zaahir ba day defar say yëngatu yi adduna yi baatin ba day defar sa biir mooy sa xol xam-xam bu baatin boobu nag tarixa bi sëriñ bi ngay topp ci wetu tarixa xam-xam boobu la ànd ak yow mooy yar la ci yàlla defar la ci yàlla walis ngeen teg ay téere di jàng nag te boo xoolee sëñ Tuubaa mag ñi àndoon ak moom ñëpp ci yaram boobu la leen yar waaw damay faral di wax ne dafa nekk mbir moo xam ne ku xool gis ko mu ne fàng ci biti sëriñ Tuubaa ñi ko toppoon am na ñoo xam ne lu ñuy jàng nañ ko mbaax gu nekk làq nañ ko daraja am nañ ko am nañ mbooloo waaye xoolal nag la tax ñoom ñu bàyyi lañ jàngoon bàyyi seen taalibe yi ñu amoon bàyyi seen daraja ya sukk ci kanamam jëbal ko seen bopp bu fekkoon lañ jàngoon la rek ndax dañ ko topp ça loolee nag tax ñu def loolee loolu la xëy na dañoo gis ci sëriñ bi lu rëy rek luñ dañ gis te moom lu gën lañ yoroon ñoom waaw dañ gis ci ñoom sëriñ Tuubaa lu gën lam yoroon maanaam gis nañ ci sëriñ Tuubaa lu gën lu gaay lu gën lañ yoroon ñoom ndax jànkat bu la toppee rek gis na coow lu gën lam xam tey def na ko ci ñoom it nag ndax kenn ku ne tey ñoom dam ko defee ci ñoom firde ba mooy nam nga def ci moom def nañ ko ci yow loolu mooy xàggali jaam ci yàlla mooy yar la defar la te du la dóor du la teg yar sa te du ngeen tim téere te bu noppi coo nga jub dafa la tarbiyatu nafs ak yëpp aywa yar sa bakkan yar sa ruuxu defar la ci yàlla ba nga àgg ci yàlla ba xam yàlla ba doo bokkaal yàlla te loolu rek lañ doxut ci njàng mi rek waaye yow nanguwuloo mukk taalibe bi dem ba digganteem ak sunu borom mu def fi sëriñ bi déet suñu borom bi fan